Chez les colocs. Péréré, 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 péréré. ah sa rab yi dikkati na sa rab yi tubaab yi dikkati na. dama laa wax ne la xoolal sëy bi dañ koy biral laa wax j'en ai marre dama sonn. Xadi mënuñu koo biral. li tax ñu biral sëy bi yow. non maa ngi yow loolu waxtaan ma jeeg. a jeeg nga. ah da nga nekk ci biir mën nga ñeme. déedéet du loolu mais kër jàmbur la yow tamit. ah kër jàmbur. waaw waaw man je m'en fous de kër jàmbur. man bul ne nag damaa sob dem naa ba si moom ne ko oustaz. naa sob kay. ñi nga xamante ne dañoo bokk papa est-ce que mun nañoo bokk jëkkër mu ne loolu dara nekk si. sama xarit oustaz bi li daan wax ne femme yàq femme nee na ma gis nga àdduna bi xam lu ko tas ma ne ko lan la maaraamu ne ma femme yàq femme parce que lépp luy naqari femme femme a ko koy teg. tey moom tey dafa doy waar daal tey. ndax c'est que suñu nekk heure bi sama maam si la ñuy feeñu duñ jox cours yooyu. waaw luy mbir mi. bul joome de bul joome de. Idrissa Gonzalez ca Géejawaay ñoo ngi leen di tàgge seen doom seen jarbaat seen jëkkër Gonzalez décédé na. mbon yi ngay doon xale xam nga ni sa baay sama diggante ak sa baay mënatul nekk ban góor ngay gis ma indi ko fii. am naa droit dox samay soxla. minuit. waaw suñu dëkk tubaab yi. waaw léegi vendredi la. tey li mu tey di alxames nga ne vendredi la yéen seen dëkku tubaab yi. ñu ngi si ajjuma. yéen a ngi ci àjjuma. ñun nag suñu dëkki wolof yi fii ci Sénégal àjjuma jotagul ndax noonu dogguñu dégg nga maam fajar. Chez les colocs. C'est une série chez les colocs, vendredi, sur la Saint TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.